Serigne Cheikh Waalo tey nag li ñu tax a jóg mooy Serigne Mara Niass mi nga xam ne suñ mbokk taalibe la suñ mbokk nawet bii waaw nawet bii day neex nawet bi tàng na kilifa yu bëri danañ ci jullootu dara du si am doon ko gis incha allah nawet bi day baax yàlla ji dina taw bu soobu suñu borom ñiy bay nañ bay ñi bëgg yaakaar ci mbay nañ xam ne nawet bi dina baax ci ñoom bu soobu suñu borom li mu wax nag rentombé nawet ku ne xam ne taw dafa baaxoo nawet di yóbbaale ay di yóbbu ay kilifa ak yu mel noonu waaye ay jàpp loxo ci poos ak ay nit yu kilifa yu dem ak ren yi du amee noonu bu soobu suñu borom du amee noonu yi muy wax nit ñi nañ bàyyi di gis ay dee ak ay nañu indi jàmm ci réew mi te bàyyi di wax ay dee képp koo xam nga ne yow tëdd nga def li saxaar lu ci mel ne sanurihim ayaatinaa fil aafaaq fi anfusihim wala yaa mubiinu bayyin li umuur su borom leeral la mbir yi nga gis ne diw dafa war a génn àdduna te dañ koo jekku na nga teel a génn annoncé ne dañ koo jekku moom su ko déggee xëy na xelam ak i mbokkam dina jóg ci faju ko incha allah taala mbokk yi képp koo xam ne da ngay bay na nga fexe ba ñeenti koñ fu nekk nga bind ci ñetti lixlaas nga suul ko ci ñeenti koñu tool bi suñu borom dina la may mbay mu sell te képp koo xam ne da nga bëgg jur ci nawet bi jur na nga bind wasalalnaaha lahum fa minhaa rakuubuhum wa minhaa yaxkuluun 313 nga sangoo ko par wirdu ko 313 su borom la may boo yëngu ci wàllum jur dina la ci may bu baax lii nag dooma gi nag kaaraange goo xam ne tul paaka ba ci fital la ciy dox kenn du la liggéey jàpp la doo tiit guddi dëmm du mën ci yeew dara ndooma gi turu yàlla lu mu dansé takkal ndooma gi nga wér tur yi dara jàmm rek moo la ciy fekk jàmm rek insha allahu taala ak Serigne Cheikh ku fi ñëw bu soobu suñu borom sa aajo fayu te lépp loo bëgg ci mbirum ñaan insha allahu taala danañ la ko jox ndomba gi juróom-ñaari bopp la galaaj gi moo nekk nii galaaj gu yéeme moo nekk nii lii moom lapp taake la boo xam ne moom du n'importe qui lañ koy defaral waaw bii moom suñu borom loolu la dagal lii lapp taake la boo xam ne du n'importe nit lañ koy defaral waaye képp ku bëgg ubbeeku wala nga ku bëgg kaaraange goo aar moom amal ndomba gi insha allahu taala jërë ngeen jëf